gannaaw sunu amal ñew filé ci fi nga xamni mom modi maire bu ngidi la dat ñew nak fekk fi jotaay bu am solo té way bi nak ci ki nga xamni modi deuxième adjointe au maire ñun jigéeni ngidi la duñ ko jéggaani fenn fi la ci ngidi la ko sabul des femmes yépp bayyi wuñu kenn ngir rek jëmmal sargal suñu maire bi Abdou Khader Djirilo Mansour ak ñimo andal tay nak ñu amal téway fi ci commune bi ngir fassiyene wadjal journée mondiale de la femme ñu fassiyene ko taxawu ci sen maire bi lé dafa fa responsable des femmes ñi ngi leni wo yeen jigéen ñepp ci 8 mars bi ñu bëgg def fi ci commune ngidi la fi lañ ko fassiyene défé nak té def bëgg ko def nak bu mucc ay bo xamanteni si kenen ko defatu 8 mars dañu taggu da lañ dan dem ba Dakar ak Louga diko jéggaani fi nak lañ ko fassiyene défé ci ngidi la ci kanam Moussa le maire Abdou Khader Djirilo nga xamanteni jappale jigéen ñi ak bëgg jigéen jëm kanam ak bëgg jigéen ngidi la égg fu ñepp égg mom lañ ñu bëggal motax ma défal ñu bis bi ñi ngi koy gëreem diko sante Sunna de la femme le 8 mars ñu jaglel ko nak le ministre maire Moustapha ak Adjaratou Thioro Ndiaye Diongou député de l'Assemblée nationale gana wax wa jilé te lepp kaddu yu len tatane fele ci maire bu ngidi la 63e village yep ñu convoquer len ci journée mondiale de la femme Mansour directeur cabinet des ministres directeur cabinet de Djili Abdou Khader Lo maire bu ngidi la tew nañu fa yëkëti fay kaddu ndiaga sambu gewal communicateur traditionnel bu maire bu ngidi mom itam téwon na assisté jotaay bi waye tamit ñepp ñoo xamni téwon nañu fa gis ngeen ko muy jotaay bu am solo ci maire bu ngidi la lepp rek ngir célébrer wadjal bis bu mak bilé di bis bo xamni journée de la femme Awa Ndiaye deuxième adjointe au maire mom itam maire bu Ndimisek mom itam téwolon nañu ci jotaay bobu Mansour téwol nañu ci ñu andon ci ak yeen dañu def rek luddul dal leen koy présenter bu baax lepp rek ngir mëna firndel ak djublu ci bis bobu le 8 mars jaglel ko sonné de la femme Awa Ndiaye yëkëti won na ci ay cadeau Mansour yëkëti ci ay cadeau suñu natango bi ak Ndiaga mom itam yëkëti ci ay cadeau journée mondiale de la femme japp nañu ko le 8 mars nga xamni aduna war nga kap diko def commune bi le di ngidi la mom xar ci tank tuba ngi def